jàmm ji info point net, informer, éduquer et divertir dans la paix. yow mu bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bi nga xam ne moo di jàmm ji info point net. di sant ñëpp di remercier la présence de la presse ngeen bàyyi seen lépp ñëw fekkee waxtaan bi ak ndaje bi ñu ngi leen di gërëm di leen di sant ngeen may ma nag ma jiital ci nuyoo bi suñu kilifa yi moo xam délégué de quartier yi moo xam imam yi moo xam ñu fi toogal tamit jàng bi wante nag ngeen may ma nag ma gërëm ma sant di rafetlu tamit la présence des maires qui sont assis ici moo xam le maire Madiop Diop da koy jox wàccuwaayam maire Grand Yoff moo xam suma xarit suma mag le maire Palla Samb maire Fann Point E moo xam suñu mag suñu xarit le maire d'HLM Ibrahima Seydi ñu ngi nuyu madame Diouf Papa Bakar Mbaye de la commune de Fass Colobane Gueule Tapée ku lim jum ñu ngi nuyu ñëpp di nuyu tamit tout le conseil municipal de Mermoz Sacré-Cœur waxtaan bi nag luñ ci namoon mooy mën a informer askanu commune Mermoz Sacré-Cœur en particulier wante tamit en général mën a informer tamit askanu Ndakaaru ci lu ñuy dund ci jamono yi ak tamit ci lu état bi di def ci ñaawteef ci suñu ay commune parce que loolu mooy wax ci ay ñaawteef la ma bëggoon tamit rappeler à l'endroit de la population que ba ñuy voté acte 3 de la décentralisation fële ci assemblée nationale dama bokkoon ci député yi nekkoon ci assemblée bi ma xeexoon ci commission pour que loi boobu mën a jàll ma bokkoon tamit ci député yooyu jotoon tamit xeex assemblée nationale ci plénière pour que loi boobu tamit jàll parce que loi boobu man lu ma gëmoon man dama gëmoon balaa ñuy voté loi boobu man dama gëmoon daanaka man dama nekkoon adjoint au maire de Dakar ci commune de Mermoz Sacré-Cœur parce que noonu la loi bi noonu lañ ko bindewoon et je pense que jamono yooyu man de yàgg naa ko wax man damay campagne sax 2014 peut-être Madiop nekkuloon maire Palla Samb bi tamit nekkuloon maire wante man damay campagne 2014 képp ku ànd ak man ci campagne bi dégg nga lu mu la wax dama ne man aw ma woon bilan suma bilan mooy bilan Khalifa Sall moo tax ba may voté acte 3 de la décentralisation ma ne ñaan naa yàlla may ma am ay recette am koppar ma am kattan man tamit wane suma taxawaay ma ne wane suma Pastef ak suma pas-pas conseil municipal du Mermoz Sacré-Cœur ma ne wane tamit mën-mënam kon ñu voté tamit loi bi budget bi jóge ci mandat 2009 2014 jóge ci 300 millions dem ci mandat 2014 2019 dem ba presque 2 milliards et demi yéen di ngeen gis ci tableau bi di ngeen gis benn total de 687 millions 152 mille 820 francs loolu mooy taxe yu ngeen xam ne ni état du Sénégal jël na ko suñu biir commune ci année 2020 te loolu état bi joxoon nañu ko 2017 2018 2019 parce que loi bi ñu ngi koy voté 2013 non ñu ngi koy voté 2014 mooy loi 2013-10 du 28 décembre 2013 portant code général des collectivités territoriales loolu mooy lu ñuy woowee ñun acte 3 de la décentralisation Macky Sall nag man bind naa fi lettre jëbbal ko ma ko noonu jëbbal mu ne ma na nga woo ku yor le centre fiscal de Dakar Bourguiba moom dina la wax sa ay recettes lettre bi mi ngi nii moom laa ko bind madame Sall ma ne ko 2020 bi de maa ngi xaar suma ay recette ba tey gisuguma ko mu ne ma sa recette soo bëggee xam ci lu mu toll ak fu mu toll na nga woo ku ñuy wooye le centre fiscal Dakar Bourguiba ñu wax la sa recette yi nu mu toll ak fu mu toll centre fiscal Dakar Bourguiba mooy tableau bi s'il vous plaît le tableau centre fiscal Dakar Bourguiba moo ñu yónnee tableau bi bu ngeen di gis total 687 millions ne ñu yéen commune de Mermoz Sacré-Cœur amee na tableau s'il vous plaît lii ñun inventé wuñu ko
c'est le centre fiscal de Dakar-Bourguiba qui nous a envoyé ça, en nous disant lii, nous l'avons recouvré au nom de la commune de Mermoz Sacré-Cœur et cet argent est disponible pour vous pour 2020. L'État du Sénégal kan moo ko toogal ci mbiru décentralisation mooy ku ñu woowee sous-préfet ci lépp luy commune ci lépp luy mairie de ville mooy ku ñu woowee le préfet lépp lu nekkoon avant ay conseil régional ak ñoom seen mooy ku ñuy woowee le gouverneur. Donc l'État du Sénégal ba ñu voté suñu projet de budget ci 2020 ñu jëbbal ko ku ñuy woowee préfet ne ko préfet de suñu budget mi ngi toll ci tant de milliards fii la ñu fas yéene jël suñu xaalis fii lañ ko fas yéene dugal préfet bi moom mooy def lu ñuy woowee ci tubaab le contrôle de légalité xool est-ce que lu maire yónnee est-ce que loolu méngoo na ak luñ ko may ci sañ-sañ am déet moom État du Sénégal à travers son sous-préfet moom moo approuvé le budget de la mairie de Mermoz Sacré-Cœur 2020 kon tey nag suñu nee ba ci biir ñoom à travers la direction générale de la comptabilité publique et du trésor ñu ngi leen di nuyu di leen di jaajëfe wante ce problème il est politique nous allons le régler sur le plan politique il décide que la loi de 2013/10 du 28 décembre 2013 cette loi a été complétée et modifiée en 2019 par une loi numéro 2019-12 du 8 juillet 2019 et qui attribue malheureusement pour eux, mais qui attribue ces recettes aussi bien aux communes et à la ville. maa ngi déglu waaw dama ne loi boobu moo nekk xeetu recette yu mel nii moo xam foncier bâti moo xam foncier non bâti ñu ko moom mooy communes yi ak villes yi mais loolu pour dégg tubaab loolu lenn sa bopp lu tax yéen 2018 mën ngeen wane tableau bi lu tax 2018 non 2017 2018 2019 ngeen jox ñu taxe yi maintenant nag 2020 ngeen taxaw nekk non c'est pas ce tableau là Samuel taxe yi ñu ngi nii s'il vous plaît remontez là. Taxes ñu ngi nii vous les voyez ces taxes-là ont été recouvrées en 2000. Ces taxes ont été recouvrées en 2018 en 2019 en 2020 on a été privé de ces taxes te di ngeen gis tamit même ci montant yi di ngeen gis que lépp ci montant yi day wane ay caaxaan pour commune bi bañ a jot ci ay recettes bu may gën a ñaaru nag mooy won leen la fiche de déclaration du siège Taxawu Sénégal. maa ngi jégalu nag suma mag suma xarit Pala Samb wante nee naa ko mel ni yow la gars yi yëpp man saa yi bu may gars yi ba galgal rek dañu jël affaire rek sandi ko commune de Fann Point ba may xeex ci mbiru géej gi littoral bi day ñëw tegal ma benn poto lampe ñu ne ma sa commune bi fii lay yem commune Fann Point bi fii lay commencé ma ne bon yéen comme ni ngeen ko gisee garaawul wante bii déclaration bi lu tax ma koy wone maa ngi jégalu nag ku ñuy woowee Khalifa Ababacar Sall nekkoon fi maire de Dakar wante moom mbiram lépp a leer moom ci kilifa yu fi yàlla baaxee mu ñu nekk fii biir Dakar je crois que moo fi jiitu ci déclaration de patrimoine parce que daanaka amul lenn lu muy nëbb siège u Khalifa Sall bu nekk Sacré-Cœur 2 ci 2 voies yi mooy bu ñuy woowee siège Taxawu Sénégal yéen ñëpp gis ngeen lu ñu cerclé en bleu nii mooy Sacré-Cœur 2 ci suuf lu ñu wone ci jaune mooy foncier bâti lu ñu wane ci verte mooy taxe sur les ordures ménagères ñoom nee nañu que siège u Khalifa Sall bu nekk Taxawu siège u Khalifa Sall bu nekk Sacré-Cœur 2 moom dafa nar a fay l'impôt ci commune de Fann Point ah mbokk yi nekk Fann Point rek dem leen ko yéene wante lu nekk ci commune de Fann Point dafa nar a toog Fann Point lu nekk ci commune Mermoz Sacré-Cœur toog ci commune Mermoz Sacré-Cœur lu nekk Grand Yoff des Grand Yoff wante lu mel di woon nii peut-être Khalifa Sall laa am sañ-sañ wane boppam excusez-moi wane bosam mais lii mën naa leen génneel ay déclaration yu mel ni lakk jeexalu ko ndax lan parce que dañu nekk Barthélémy Dias narul am ay koppar pour liggéey parce que Barthélémy Dias narul doon lenn biir Sénégal te Barthélémy Dias narul fi doon maire
da ngeen xam ne nit ñi dañuy am yaakaar ci moom mais man ba may wut mairie damaa wut mairie pour liggéeyal suma askan man wutuma mairie pour nekk fii di caaxaan te bépp maire bu fi nekk su ma amee tey sañ-sañ di ànd ak Madiop Diop bii bu nekk Grand Yoff ma am sañ-sañ tey ànd tey ak Pala Samba bii ku ci nekk soo demee tey goxam am na lu ma fay liggéey lan moo ko may mu mën a liggéey loolu acte 3 de la décentralisation balaa acte 3 yi dugg en vigueur commune Mermoz Sacré-Cœur musul am budget bu dépasser 350 millions acte 3 moo jëlee budget bu 350 millions yóbbu ko ba presque 2 milliards et demi tey nag ñu may bëgg a xañ mais bëggoon naa Macky Sall tontu ñu wax ñu lu tax moom mu daal di fokkati li di mbalit bi ci loxo ville de Dakar parce que moom ci boppam moo waxoon mbalit bi 10 milliards la ñu koy woo ci tubaab ordure mu ne les ordures en fait c'est de l'or pour wane ne xaalis la quoi ñu daal di ko jëlee ci mairie de Dakar yóbbu ko fële ci UCG ñoom ñu créé seen UCG dem créé seen ministère renouveau urbain di xëccoo place indépendance di xëccoo place de la nation di xëccoo pavage ak Khalifa Sall. Jàmm ji info point net informer, éduquer et divertir dans la paix. yow muy bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info point net.